Ndeye Ahmed Khalifa Niass rek laa gëm kon Serigne Modou Diop bisimilah. alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu yéen waa Walfadjri di nuyu mboolem ñi fi teew di leen siyaara di leen baloo àq te di leen baal àq. Baye Fallou maanaam séeréeru maam Khalifa laaj nga ñu lu am solo laaj nga ñu it luñ sawar ci mooy suñ diggante ak Baye Ahmed Khalifa. ñun waa Thiamène Kacoot maam Khalifa Niass dafa tànnoon ay lansaaram muy waay Koutié Baye Ahmed Khalifa ñëw tànn lansaaram muy waa Thiamène Kacoot. maam Khalifa radiyallahu taala anu ci jamonoy dundam mook sunu maam Medoune Diop ñoo daan jëflante taale bi la woon moom maam Medoune Diop taale bi bu dëggu ba am na ci jamono yoo xam ne maam Khalifa doxloo na leen diggante Thiamène Kacoot ak Kaolack gannaaw bu maam Khalifa fàddoo maam Medoune fàddu doomam ji ñuy wax ma Alaaji Suley nekk fa di xalifa maam Medoune Diop di wéyal diggante bi nga xam ne moom la baayam xamoon ak maam Khalifa ba moom it moom Ahmed Khalifa doxloo na daayira yi nga xam ne ñu ngi ci digg boobu muy Thiamène Kacoot muy meeyo Njóobeen meeyo Njawen xaafe daaru mandax kaanu ma ñëm ñëpp doxee nañ ci tund woowu jëm si Kaolack ngir sopp maam Khalifa cofeel goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemal. Ahmed Khalifa moom it bi mu ñëwee ne man tànn naa Thiamène Kacoot ñu nekk sama lansar dem ba ci ñi nga xam ne ñi ay daayiram yàlla defal leen sutura defal leen may goo xam ne Ahmed Khalifa wéy bu mu bëgg rek bu koy junj rek yàlla defal ñu ci xubbeeku ba nam ko bëggee noonu lañ ko koy defalee ndax wéy bi nga xam ne tey mooy xaye max naan ak waliyu laa air bi nga xam ne moom la ko changé air boobu mi ngi ko changé Thiamène Kacoot ci sama néeg papa Alaaji Seet Diop ba mu ko génnee matut 30 minutes lañ ko mokkal mu ne woy bii tuddee na ko Alaaji Seet moo doon admin national ci suñu air ñun ñu dem ba génneewaat allah allah muy leeru allah allah bi leeru allah allah bi bam ñu koy jox fekkoon nañ ñun jëloon nañ ko sax ndax fi ñu ko yàlla waayoo mooy yoon bu xam ne dañ doon ñëw Dakar siyaare ci yoonu wi la ñu ko yàlla yenke bale ñu commencé di ko wëy foofu bi ñu accès mu mel ni yàlla dafa branché les courant yi Ahmed ne ñu continuer leen muy allah allah boobu ba macha allah fi ne ni fu ñu ko yëkkatee rek gaa yi yëpp signé ba tey laa ilaha illallah boobu te mooy bi gaa yi bi ñuy wéy noonu boobu it ñun ñoo génnee air boobu Ahmed Khalifa ànd nañ ak moom ay xat yoo xam ne nii yu limu limu la am na benn daayira bu ñu doon def Dakar mooy mu doon defe naa ne laylatul xadr la woon boobu sëñ bi mu ngi ko fekkoon Maroc biñ nekkee foofu di wëy nekkee li ñuy wëy yëpp Ahmed Khalifa dara umput ko ci jamonoy Alaaji Mbay Caam moo Alaaji Mbay Caam ne ko waxal daayira bi ne leen ñoom ñi nekk foofu yëpp danaa leen yóbbu mag te booba ay xale yu ndaw lañ jamono woo am na koo xam ne nii mi ngi doon goroo sax te jëlagut bokkoon na ca aj gi mu nekk juróom-ñaari ujaaj yoo xam ne nii at boobu lañ aji
98 ñetti mag ñoo ñu jiite woon ca aj googule mooy Serigne Abdoulaye Diop ak Alaaji Seet Diop mooy sama papa ak Alaaji Maxtaar Diop te lu jiite loolu yóbbu woon na ca mag ñi dëkk ba ay ujaaj yoo xam ne yaakaar naa ne su ma juumut mat nañ juróomi mag yoo xam ne nii ñoom it ñoo bokkoon benn at bu ñu ajee kon wax dëgg yàlla Ahmed Khalifa sunum Ahmed Khalifa la te loolu jàlle wey bi nga xamee ne continué nañ ak moom tund wii nga xam ne tund Saalum la fu ne dem nañ fa ak Ahmed Khalifa ci tournée fu ne dem nañ fa ak Ahmed Khalifa waaw buy guddi muy bëccëg lu mu naaj ñu ngi ci àll bi ñoo Ahmed Khalifa ba yàlla def ñu ak si jamono ji ñu toll nii saa bu ñu soxlaa ñun duñ génnee suñ poos moom moo ñëwee yónnee oto ne ñu ñëw leen bu ñu ñëwee wàllu lekk wàllu naan wàllu daluwaay yëpp Ahmed Khalifa moo ñu koy gàddu ba ni ñu ñibbi li ci mujj mooy ren siyaare ren bii lii tund Caameen ci boppam ñetti bis jógee nañ fa mais Njoobeen bis jógee na fa Ngatu Farba bis jógee na fa mu nekk juróomi bis ci benn tund boobu te Ahmed Khalifa daal li ma la mën a waxal daal ñun waa Caameen Kàccot mënuñu ko fay lu mu bëgg ci ñun daal xanaa lu ñu mënut waaye lépp luñ ci man dañ ko def lu ñu mënut dañ ko jéem ba fu ñu yàlla yemale suñu kàttan ñu delluwaat la micro bi ba ci kanam incha allah. waaw jërëjëf Serigne Modou bu ñu déggee li nga wax mooy que ne Baye Ahmed Khalifa Niass ba ngeen nekkee ak léegi yàgg na ndax 1999 ne nga yéen ay ndaw ngeen woon mu jël leen yéen ñëpp yóbbu leen Makka diggante 99 ak léegi boo ko calculé def na ñaar fukki at ak juróom booba ak léegi yaakaar naa ne ñun ñi nga xam ne ñu ngi nekk Sénégal yëpp at mu jot li ñuy dégg rek mooy ujaaju Ahmed Khalifa Niass yi ñu ngi ñëw te man maa ngi fàttaliku sama waajur di may wax ne en 79 am na ñoo xam ne nii yóbbu woon na leen am na ku ko nettali ci ngoon muy waa kër Alaaji Mor Diané yi mu ne bi muy dem avion bi nga xam ne nii moom moo leen yóbbu Kanda bu Kaolack foofa la jëlee décollage dem directement fa nga xam ne nii mooy Medinatul Munawwar ci loolu ñu di leen di laajte rek Baye Ahmed Khalifa Niass yéen ñi nga xam ne nii ci ndaw la leen fekk ba pare indi leen ba tey jii nii ngeen jàkkaarloo ak moom ba tey jii nii ñu di leen di gis ak moom waa Baye Ahmed Khalifa Niass lan mooy li nga xam ne nii tey jii nii mooy li muy digal ak li nga xam ne foofu mooy orientation ak ni muy jëflante ak ndaw li nga xam ne nii mu ngi nama baax ngir jéem a góorgóorlu pour tekki ëllëg Baye Ahmed Khalifa Niass naka lay dundee ak ndaw ñooñu surtout ci wàllu xam-xam. waaw kàddu googu ñu jébal ko Alaaji Cheikh Wilane ki nga xam ne tey sama xarit la sama lépp la foo ma gis ko yàlla moo ñuy boole ma jox ko kàddu gi moom it mu lancé appel boobu. jërëjëf séeréeru Baye Khalifa Ahmed Khalifa barakallahu kenn du moom maanaam li mooy njëkk posé ndaw mooy góorgóorlu xam sa diine soo xamee sa diine ba pare dana la xamloo kan mooy sa kilifa ba la xamloo sa kilifa ba noppi dana la xiir ci liggéey pour jaamu yàlla lii Ahmed Khalifa fu ñu toll lii la ñuy gën di wax toujours nag di feddali lool sunu kóllëre ak moom waa Caameen Kàccoor comme ñi ko sëñ Diop waxee di doomu xalifa bi di Alaaji Seet Diop nekkoon xaritu Ahmed Khalifa wéyi mu wax la ci digg lalab mba la daan toog tëdd moom sëñ bi bu ko daan wéy sax day tëdd di ñu ko wéyal su daanee ñu jël bu ñu amee ñetti bayit mu ni continuer leen kerek la cay pare tabaarakallaahu muy nit ku lewet ku bëgg njaboot man dama ko tuddee bunaat ak i doomam te dafa mel ni secret boobu la yàlla def ci suñ diggante ak Ahmed Khalifa Niass maanaam bunaat day xool doom ya rek ñu suurkal waaye moom itam bu kenn yéem
diggante daayiratu Jafala ak Jafala ndax ginnaaw daayiratu Jafala la ak Jafala kon dafay mel ni courant akub lay set fu mu toll da koy féq ñoddi ko mu taq ca moom pour dajji ko dalay të moo tax Ahmed bu ñu xoolee rek ñun buñ jàkkarlooxee rek lu mu bëgg xam nañ ko moo tax yàlla def li mu def ci sunu digganteeg moom mooy ak réeroo du ci yomb incha allah tabaarakallaahu loolu rek laa ci amoon lu ma cay àggali. waaw sëñ Modou ba tey li ngeen wax noonu ku ko dégg xam ne wax dëgg ak yàlla waay jur ya fa ñu tegoon seen tànk yéen a fi teg seen tànk waaye waay jur ya li nga xam ne nii moom lañ leen jàngal nañu leen yare mooy yàlla yonent ba Khalifa Niass Alaaji Abdoulaye Niass Cheikhou Tidiane loolu jàpp nañ ko bu baax gis nañ ko ci yéen Baye Ahmed Khalifa Niass si tamit ñëw ànd ak yéen ci loolu kon yéen mujjee woo leen pusa bi mu réer waaye dañu gis ne yow wax nga ñu ne dafa def ni alaaji yàlla moom moo leen yinkil wax yu leen ngeen ne ala ñëw wax ko ci kanamu Baye Ahmed Khalifa Baye Ahmed Khalifa yi tamit tombeel moom i tamit ndeka air boobu jël na ko kon donc yéen fa tabarakallahu Baye Ahmed Khalifa Niass kon mën nañoo wax ne ala bu neex bi nga xam ne àdduna juróom-ñaar ñu ngi koy wëy Baye Ahmed Khalifa ko fente waaye waa caameen kaccot daf leen koo roof ñu di koy yëkkati te ñoom jàkkaarloo wuñu ak Baye Ahmed Khalifa agum waaye li ñu ci gën a jaaxal ba tey mooy Karbala bi nga xam ne nii yow ci sa wàllu bopp démb yëngal na àdduna kursi ak aras yëpp yëngatu na ndax Karbala ku ko xam ci tam xarit ak Ousseynou fa mu jaar Assane fa mu jaar baayam Aliou fa mu jaar ak Ibnu Maljam démb nga wax ko ak ni nga ko récité xoolaloo ci kayit loolu dafa yéem ñëpp bi nga xamee ne nii wëy nga ko bi nga koy wëy yëg-yëg ba nga amoon ak bi nga xamee ne nii wëy nga ko ba noppi yëg-yëg bi nga am ndax yow dafa amoon ku la doon deey muy sa waajur moo ko bind wala yow yaa toog ba mu yàgg rek nga gis ne man daal Ahmed Khalifa Niass mii sëtu yonent bi la te shérif la te Ousseynou mooy maamam nga xam ni nga toll ak moom nga bind loolu wala sa maam moo la ko déy loolu daal lañ bëggoon a xam. ok wàllu Karbala bi ngay wax noonu danaa la ci leeralal loo xam ne benn secret la boo xam ne ñu bari xamuñu ko ci Karbala benn sëriñ bu ñuy wax sëñ Modou Seck ca Jaabi moo ko taalif waaye nag ki génnee air bi mooy ñun ñii di waa Caameen Kaccot ñaari nit danay taalif wëy te doo génne air bari na ci lool waaye air bi nga xam ne mooy airu Karbala bi Caameen Kaccot ñoo ko génnee ba nit ñi xam lan mooy Karbala te yëg-yëg bi ngay wax ne bu ma koy wëy am na yëg-yëg bu may yëg mooy comme li sëñ Cheikh mi wax Ahmed jikkoy bonaat la yore ñun buñ gisee toog ak moom dafa am lu ñuy yàlla di yëgloo loo xam ne danañu bañ nañ ko ba suñu waa dëkk dañ koy wax dañuy wax ne yéen bu ngeen génnee fii ni ngeen di wëyee bu ngeen nee suñu dëkk du ngeen ko wëyee loolu pour lan la mais loolu suñu diggante Ahmed la Ahmed moom bu ñu gisee gis rek wala ñun bu ñu gisee Ahmed rek dafa am lu ñu yàlla di roof loo xam ne nii mënuñ ko wax kenn daal secret la waaw secret la boo xam ne lu yàlla def ci ñun la mu def ko suñu diggante Ahmed Khalifa te Karbala ci boppam nekk na loo xam ne lu yéeme la lu yéeme la dëgg la jaaxal na leen ndax niñ ko tëggee ak ni mu duggee ci xoli doomu aadama yi mais loolu yëpp ci yàlla la yàlla mooy defal loolu doomu aadama waaw moo koy defal doomu aadama kon ñu ngi koy sante suñu ñaari wayjur di ko sante Ahmed Khalifa di ko sante ki nga xam ne nii tey moo taalif way bi sëñ Modou Seck Jaay waaw foofu daal lañ la ci mën a yemale ba ci kanam daal alhamdulilah xam naa kon sang bi amati nañu mbégte ndax lii mooy li nga xam ne rek moom la maam Khalifa Niass waxoon ndax maam Khalifa Niass daf ne man ko ànd ak man jub ngay donn
ndax man xalifa maay jantu njub bi nga xam ne bu ëllëgee nit ñi bu ñu demee ba bëgg a riir man xalifa maay feeñaat jubbanti leen bi jaahi sawra li diini sam saxu dan wa safa yaxlu bi jaahi kulla mursafili man xalifatul aaji Muhammad xanaa xamu leen ne sax Cheikh na Ahmada Tidiane daf maa woon jant boo xam ne nii daf ne dang te mënu doon a sooyee feneen fu dul ci sama nagu bëti man xalifatul aaji Muhammad man nag man xalifa képp koo xam ne branché nga ci man xalifatul aaji Muhammad ma branché la directement ci ki nga xam ne nii mooy Cheikh na Ahmada Tidiane dootoo sopp kenn dootoo gis kenn dootoo bëgg kenn lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam xalifatul aaji Muhammad ca la waxee ne tara sahabi sakra min mahabbatihim lahum min asirri naxlu baxdahu xatani mu ne gannaaw ba nga xamee ne lii loolu am na man xalifatul aaji Muhammad képp koo xam ne sama taalibe nga yow ci njub gi nga xam ne ci ngay sax dama lay ñaanal ni nga ko gëmee man xalifatul aaji Muhammad ma yëkkati ko ci kaw ñëpp tiim leen yow itamit sama taalibe bi nga xam ne nii yow gisuloo kenn ku dut man gisuloo kenn ku dut Cheikh na Ahmad Tidiane gisoo kenn ku dut yonent yëpp bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne sama baay ci boppam moo ma nandal ci ñoom ma donnu leen waaye boole koog wilaaya ak judduwaale wa bi irsin min walidin wa bi cheikhi wa ma lazi habdul ilahi naqibi man itamit noonu laa leen di ñaanale ngeen tiimu mboolem koo xam ne nii nekkut suma taalibi akrim sahabi sakra akrim sahabi wahdi kulla murtabatin haliya asamiqatin taxalu ala ratabi maam xalifa loolu la wax akrim yow yàlla teralal akrim yow yàlla yëkkatil akrim yow yàlla na nga yëkkati ay garaati mboolem samay taalibi wahdi kulla martabatin na nga leen jox mboolemi maqaama mboolemi garaat ci ñi nga xam ne nii rawatina ñiy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama soppe ba Cheikh na Ahmada Tidiane sama sëriñ ba waaye jaaree ko ci sama mbind mi nga xam ne mahaba laa rawee ñëpp mu ne wahdi kulla martabatin haliya yëgg na kawe haliya saamiqatan taalu ala rutabi waxut benn garaat de daf koo nakiraal mu ne ci mboolem garaat yi lu tax bu ëllëgee man xalifatul aaji Muhammad saa yu ma fi jógee da ngeen xam ne yéen samay taalibe bokk leen ak ñeneen ñi wajadtum inda xatmil awliyaai rutaban anha taqassara aqtaabun laha minanu wajadtum yéen samay taalibe am ngeen kan yéen ñi am ngeen garaat ndax démb bi ngeen di wax di zikkar li nga xam ne mooy Karbala bari na ay ponkal yoo xam ne ay xaafisul Qur'an lañ ay xaarifu billaay ay mufti ndax Baye Ahmed Khalifa Niass mën nañoo wax ne mufti la bi mu toogee démb ngeen di woy Karbala yaramam yëngatu na waaye Baye Babacar Ndaw mi nga xam ne moom ku xam alaaji Baabu Ndaw yëngatu na ba yëkkati ba lamb poosam boole koog ay ronqañam di joxe kon wajattum ba maam Khalifa waxoon wajattum am ngeen yéen sama taalibe yi inda xatmil awliyaa yi ruttaban jëlee ngeen ca hadaratul Cheikh na Ahmada Tidiane nga xam ne mooy hadara bu mag ba nga xam ne fa la ndar keppee mboolem wali wuya ba mu fa ferenkulaayu ku ñëw rek mu duyal la foofa ngeen jëlee li nga xam ne mooy garaat yi ngeen yor yéen sama taalibe yi inda xatmil awliyaa yi ruttaban mu ne ko waaw da garaat ya nan lañ mel mu ne xan haa taqasura dana gàttañ lu yooyale garaat ma rangal sama taalibe yi du bi ma rangoo de Khalifa garaat ba mu rangoo waxut booba bi ma rangal sama garaata yi bi ma rangal sama taalibe yi taqasura aqtaabun lahu minani ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay xutbu waxut xutbu yi nga xam ne ni def na kii ndax xutbu yi dafa bëri moom lay wax xutbul aqtaab humul ahbaab humul afraad humul anjaab humul awtaad humul aqtaab demeet loola la wax mu ne ñooñu nag ana taqasura aqtaaban laha minanu mu di leen di ñeal xiiwal yi nga xam ne sama taalibe yi am nañ ko ñuy ay garaat kuñ ci taxawat rek xam nga lan la ñuy gis bu ñu ne taalibe Khalifa Niass la bala ñu koy wax sax ñu ne ñu ngi jiital dañuy gestu rek daal di la xool ne la ah sëñ bi bisimilah yaay imaam de mooy la maam Khalifa waxoon ne wa ay xanal kulla anni imaamuhum fil ilaahi maay se ñoom ñëpp nag laa wax ey bu ñu xamoon xam nañu ne man maay seen imaam fil ilaahi lan moo tax mooy ba muy wax ne yaa sayidi wa jamihu naasi yuxbituni is kuntu habdaka fi sirrin wa fil alani habdun karimun isa man taafa murtafiun
tilkal idaafatu minha xafdu lam yakuni gaa yi kat li ñu may bañ ak li ñu may noonu koo ci fëgg yee ko ci biir néegam ne ko loo xam ci xalifa mu ne ah man kat dama koo contre de waaye dëgg xalifa ñës mii xam nañ ne jaamab yàlla pire lañ waaye li ñu ko contre nag mooy li nga xam ne rek daf ne jaamab jaam laa te jaam boobu kat moom mooy jaam bi nga xam ne nii képp ku doon jaamam yaa gën a foor ñëpp muy Cheikh na Ahmada Tidiane moo taxoon mu ne inni lahu habdin iskaana habdul ilahi jaamab jaam laa ndax jaamab jaam bi mooy lan mooy la yàlla wax ne li nga xam ne riddallaahi riddal walidayni ngërmande doom ngërmande yàlla mooy ngërmande baay ci ñi nga xam ne nii ñooy ay doomam maam xalifa ni ma tarbiyewu suma baay ba ma tarbiyewoo suma baay sama baay ne Cheikh na Ahmada Tidiane mooy sëriñam Cheikh na Ahmada Tidiane sama baay ne du sama sëriñam ci waaye jaamam laa taxut mu jël ko jox ko place ab yàlla waaye daf ko jël nag won ko ne ko lépp loo soxla man xalifatul aji Muhammad sama baay ca la nekkoon sama baay lépp lu mu soxla man maa nga ca kon la Cheikhu Tidiane soxla sama baay nekk ca damay boole la Cheikhu Tidiane soxla ak la sama baay nekk man ma nekk ca moo tax mu ne inni lahu habda habdin iskaana habdul ilah